ginnaaw ndigal li nga xamante ni président de la république joxe woon na ko si ñi nga xamante ni ñoo di waa ICE wala sax fi nga xamante ni moo di OFNAC wala Cour des comptes ñu daal di fësal rapport yi nga xamante ni soqeeku woon na si 2021 22 23 ñu daal di koy fësal publiquement ba ñëpp daal di koy gis. loolee nag mën nañ ne ki nga xam kër gi nga xamante moo di OFNAC defoon na lu ni mel ba fësal li nga xamante ni moo di rapport am waaye nag ki nga xamante ni nag moo di Cour des comptes moom it nag mën nañ ne fësal na yosam loolee nag mën nañ ne buñ sukkandiku si tasukaay xibaar yi journalité yi nag mën nañ ne fësal nañ si yoo xamante ni nag mën nañ ne ay scandale yu mag a mag ñu nga ca. loolee nag mën nañ ne bokk na ci ki nga xamante ni moo jiitoon ay jamono Dakar Dem Dikk sax di maître Moussa Diop moom moomee nga xamante ni jamono jële si ginnaaw tëjoon nañ ko fi ndax nag mu fësaloon ay document di wax ne daal document yooyu nag ay njuuj njaaj ñoo si amoon loo xamante ba tuumaloon sax ki nga xamante moo di njiitu réew mi ak ki nga xamante moo di Aly Ngouille Ndiaye si noonu lañ ko tëjoon si prison bi moom moomee sax mën nañ ne ni ki tey jii si àllarba ji yemook benn fan si weeru mai 2024 def na sax li nga xamante ni moo di conférence de presse doon jàkkaarloog ñi nga xamante ñooy taskatu xibaar yi doon teggi tuuma waaye tamit nag Cour des comptes yemul ci loolee épingle na tamit li nga xamante ni wala sax lu jëm si wàllum li nga xamante moom la ñuy wax Prodac ak yeneen ñi mel yoo xamante ni nag épingle na ko si li nga xamante ni moo di rapport am boobee kon li rapport li nga xamante ni nag moo di Cour des comptes googee mën nañ ne génn na